خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi bokki taalibe yi amaat nañ mbégte toog ci jataay bii nga xam ne jataayub fàttaliku la waaye jataayub sant yàlla la di jataay bii nga xam ne saa yu ñu jàkkaarloo ak image bi ci waxtu wi danañ xam ne ndigal bàyyi ko waat na ca Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér jëbaat nag ci biir këram muy kër gën muy kër Cheikh Ibrahima Mbacke borom Mbacke Kajoor ka nga xam ne moo Serigne Mbacke Mor Anta Sali ñooy wayjuru Cheikhul Khadim te njëkk a jaayanteeg moom nag jébbal ko seen lépp xam dogalub yàlla bi nekk ci moom. loolu moo tax ndigal li agsi ci Serigne Moustapha mi nga xam ne tey jii mooy jëwriñu kër gi mu ànd ko ak ay rakkam yëpp ak njabootam ñu fas yéenee waajal bis bu tedd boobee nga xam ne kero ba Serigne Touba jógee Sànnoosi la ñëwoon Mbacke Kajoor ci àndaalee fa Serigne Thiam bu doon ba loolu nag moo tax ndigal li bàyyi ko waat Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëwaat ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mu jox kàddoom nag Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Majid ñu gën koo miin ci Serigne Bassirou Roqeya mu ànd ak njaboot gi yëpp ñu fas yéene yëkkatiwaat kàddu googee ngir fàttaliwaat jullit yi ak taalibe yi bis boo nga xam ne moom lañ daan amal ca Mbacke Kajoor te muy am ci ñeenti fan ci weeru kor yi. turu mboolem buntu këri Serigne Mbacke Kajoor yëpp ñi fi teew ak ñi fi teewut. soññee itam ci bisum ñaan bi ñu ameel sunu maam Serigne Mbacke Kajoor te daan ko def ca Mbacke Kajoor te ñu nag bis boobu nag buñ koy soññee dañ ko bëgg a jaare ci ndigalal sëriñ bi ni mu daan digalee nu taxawee ko ca ak ni jamono ji doxe ba tax ñuy sàkku rek muy am ci ñaan rek te bañ faa dajale mbooloo loolu la ñuy fàttali bëgg itam ñu jàppee ko noonu. ñu Muntaxa joxe na ci ndigal di ci teg njabootu sëriñ Mouhamadou Lamine mënu bokkal béréb ba te sëñ Moustapha nekk ci bopp ba ak ci sunu bokki bopp yi di kër sëriñ Mbacke Soxna ak mboolem sunu mbokki sëriñ Adama Guèye yi ak mboolem ñi nga xam ne rek noo bokk foofa liggéey ba te daan ko ànd na mu gën a rafete ñoo ngi leen koy fàttali bis bi nag ñaari kaamil yoo xam ne it sëriñ Abibu ba mu tàmbali bis bi la ñaanoon ne képp koo xam ne kii rawaate na ñi ci bokk kenn ku ne na sosoo ñaari kaamil ci koor gi yoo xam ne yi bala fay dem fekk wàccee na ko bii mu jagleel ko Serigne Touba bii mu jagleel ko Serigne Ibrahima Mbacke kon ñi ngi koy yëgal ñëpp bokki taalibe yi fa dëkk daara ya fa nekk ku ci man rek bis ba moom loo fa man ci ñaan nañ la nga teew fa ñaan muy njàng moomu bugguñ ci nag benn duñ fa baas duñ fa xumbeen duñ fa def dara fi waaye nekk nag itam ñaan nañ la boo ko mënee defee fa nga nekk nga defee ko fa te dimbalee ko ngir yàlla bokk muy sawàll ci bis bi. ndigalul sëriñ Cheikh Fall Guèye mi nga xam ne moo fi xalifa Cheikh Adama Guèye tey di ngi yónnee ak cantam di feddali ak taalibeem it ci dëkk boobu di Mbacke Kajoor. lii ngeen woote it ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen ko waxee rek ndigal lu ngeen ci joxe rek ci loolu lay wéy loo ci njabootu mboolem njabootu Cheikh Adama yëpp. bu fekkee mbooloo amuñu ndigalul mu daje fa it ñenn ñu nekk war na maa dajale seen siyaare ñëw it ko njabootu sëriñ Mbacke Ibrahima ñoo ngi ci woo ñëpp bàyyiwun benn seex. di xamle nag ne bis bi ni ko Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha santaane rek noonu lañ koy wéyalee moytundi ko dajee te la fa dajee kus néew la muy tuut nañu yor ay masque tey laal sel te itam nag fas yéene jàng alxuraan jàng xasida bu ngoonee ñëpp gont ñibbi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.